allahu min kulli karimin akrama. kër gii di yëngu ci fajum wàllum cosaan kookoy Seydina Ousmane waa Xelkom Xéewal di kër Serigne Saliou Mbacke nekk fële ca Touba Mbacke waaye itam ñu gën ko xam fële nga xamante ni moo di Touba Ngiraneen ci côté poulailler bi nga xamante ni mooy Baye Diop nee naa la numéro téléphone am yaa ngi noonu jëlal 77 la 913 86 wala 76 377 68 17 bu ko defee rek ñu ñëw ci li nga xamante ni Seydina Ousmane borom Xelkom Xéewal ci lay yëngu li ci mel ni ballonnement nee naa la moo ca mën hémorroïde feebar bi sonal ñëpp waaye li nga xam ne moo di seere manque d'appétit góor gu tële ku néew kattan koo xamante ne ay bëtam day lëndëm lool nee naa la ndoxum siti li nga xamante ne liggéeyam la góor gi nga xamante ne kàttam gi daa néew lool ba nee naa la ba boo ci nekkee sax naam doo ci mën dara Seydina Ousmane nee na am na ci ay garab yoo xamante ne dafa efficace lool te li ci gën a neex mooy jaratul kenn di déplacé wu fële ca Touba am na fa ku ñuy wax Serigne Cheikhouna Niang nekk en face ci jumaa ji numéro téléphone bi di 77 412 46 25 représentant Bawal Média FM Soxna Warxa Fall 78 109 50 00 représentant Dakar Serigne El Hadji Diop nekk fële ca Yoff a Jàmmalaay numéro téléphone di 77 558 95 02 waaye itam Dakar fële ca Colobane ñu gën ko xam ci terminus ligne 60 bi am na ku ñuy wax Serigne Ndong numéro téléphone bi di 77 241 20 36 Bakel Serigne Djili Diop numéro téléphone di 77 568 99 82 nee naa la Seydina Ousmane yemul ci li nga xamante ne rek naam day joxe garab ak i faj waaye itam bi ci gën a neex mooy dalay seetal à distance fépp foo mënti nekk ci àdduna bi woo ko ci numéro yooyu ñu leen di jox Seydina Ousmane borom Xelkom Xéewal 77 la 861 53 25 ak Seydina Ousmane bépp jàngoro bu nekk ci yaram da koy dindi waaye itam képp ku jaaxle képp ku tële boo demee ci Seydina Ousmane daal di am solution. boutique yu Xelkom Xéewal waa kër Serigne Saliou Mbacke di yëngu ci wàllu médecine traditionnelle am ay garab yu baax lool yu mucc ayib di yëngu ci wàllu ñaan ak faj ngir mën a am ci garab yu baax yooyee ay garabam baax lool te efficace ñëpp di ko wër mën nga ko am fépp ci réew ci sunu ay point de vente garabu Xelkom Xéewal ñëpp xam nañ baax gi mu baax yemul ci garab dong day yëngu ci wàllu seet ak ñaan gaawal jokkoo ak ñoom ci numéro téléphone yi 75 440 93 70 wala